tegu mooy li ñuy tuddee ñam yi lekk yi ak ñam yi lu la neex rek lekk di moo tax mu ne wa ida ak muy baabun fii baabu boo xam ne mi ngi nekk 42 numéro 42 la wa ida akalta boo namee lekk aw sharibta wala nga nama naan fa waajibun aji war na xaleka ci yow an taqula nga wax bismillah wata naa wala nga jottale ko bi yem ni nga sa ndeyjoor fa ida faraxta boo sottalee ca lekk ga fal taqul na nga wax alhamdulillah ku ko wax sa ngi jégal sa bàkkaar yu ndaw yëpp wa xasanun aji rafet la an talaqa nga mar yaddaka sa loxo qabla masiha njëkk nga koy fomp mbaa nga koy raxas wa min adabil akli bokk na ci teggini lekk an tajxal nga def bat naka sa biir sulu sa ñetteelu xaaj li taami wa sulu sa ñetteelu xaaj li sharabi wa sulu sa ñetteelu xaaj li nafasi ngir ak noyyi waaye lekk ba mënatoo noyyi gaaw a dee gaaw a feebar gaaw a dee rek wa isa akalta boo namee lekk maa xëyri ka xanda keneen ku dul yow akalta na nga lekk maa ngi lekk li la méng wala taqus bul jàpp luqmatan tib hatta tafluqa ba ta nga sottal oxra beneen ba nga sàqar mi ko ba mu dugg beneen ba door a ñëw waaye teg lay tim ñekkin wu ñaaw wala ta nafas bul noyyi fil inaayi ci ndab inde sulbi ko fa namas fa sag naan dafay joxe feebar wala tubbi na nga faccal mooy soril xadda xan ndab la nga xan fii ka wali sa gémmañ soo bëggee noyyi nga noyyi ca biti du woon suma too aawit wu topp nga door koo baamuwaat in sita ndeem sonn la ngay naan boo bëggee noyyi nga toxal ko soril ko noyyi ba pare ci biti door a naanaat loolu la lislaam bëgg wala tu abba bul gundaxle maa ndox ma abban ak gundaxle di naan ku nekk dégg sa put gi ni muy dalee loola baaxul billahi yonentu bee silvisé wala tamu sëfoo na ko muucu massan ak muucu wa talooku su ko defee na nga mar dégg nga su ko defee wa talooku na nga sàqar bi loolu lay bëgg taxaamaka sa ñam wi watu naimoo na nga ko xiwul madxan ak sàqar mi qabla bal'ihi ndikk nga koy wann boo jëlee ñam rek wann ko noonu te fekk sàqar mi huloo ko matériel yi muy fekk ci biir machine yi duñ ko mën a togg dafa lay indil feebar moo tax ñi bëgg nga def taluuk mooy nga sàqar mi ko bu baax a baax bala nga koo wann waaye boo yàkkamtee wann ko noonu man ngaa fot te boo ko wannee bu jàllee machine yi duñ ko mën a togg moo tax yàlla lu mu def rek am na lu tax mu def ko dafa bëgg bañ yi lekki ko ba mu dëgg ba mu nooy wal ko ba mu nooy bu xeggee rek machine ba dafa koy jàllale cay yonentu bee baax watu nadif na nga setal faaga sa gémmañ gi baax taxamee ko gannaaw sa ñam nga gallax ndiku wala nga soccu wala nga borosu waaye bàyyi sa ñam wacc sa gémmañ gi doo borosu dafay tax nga teelay ñàkk bañ rek wa in xasalta su fekkee da ngaa nama raxas ya dëgg sa loxo wa in xasalta boo raxasee ya dëgg sa loxo minal xamari ngir ñeex nga doon lekk dafa niin wala ba nekk soow faxasanu loolu rafet la ku bàyyee ko ci ñeex walam soow mu niin sa loxo yi lekk na nga ko raxas bu baax boo xamee saaboo kotal mu gën a baax watu xallil na nga xallil maa taallaq lépp loo xam ne nga boo ko bëggee firi mu gën a jege neel watu xallilu na nga sekkar mi maa taallaq lépp loo aju bi asnaani ka sa bëñ nga sekkar mi ko mais taxaami ci ñam yi wa naha tere na rasulullah alayhi salaatu salaam anil akli ci lekk wa surbeeg naan bi shimaali ci càmmooy watu naawil na nga jottale ko isa saribte boo namee naan man xalaa yaminika boo naanee nga jox ko la féetee nday jor wa naha tereef na xan nafqi ci wal fi taami ci ñam wa sharabi wal kitaab bi bidd yëpp dañ koy tere dégg nga ak téere yi nga ciy wal wax ni suur bi ak naan fii aani dahabi ci ndabal wurus loolu beew la wala fi dateeg ndabay xaalis mu ne wala ba sa dagan na bi suur bi ci naan xaa i man mbir muy aji taxaw man ngaa naan fekk yaa ngi taxaw waaye fii nag waxul ne man ngaa lekk fekk yaa ngi taxaw kon li gën a nekk teggiin ci lekk mooy nga toog waaye buy naan nag sharia may na la nga naan fekk yaa ngi taxaw yonentu bi nag kenn du moom ndax moom mooy médecin wu médecin yi boo lekkee fekk yaa ngi taxaw ñam googu dafa am effet bu muy def ci sa yaram wi waaye ndox comme dafa oyof bu fekkee da ngaa naan fekk yaa ngi taxaw ndox moom mënu laa wàññi dara ndax sharia lépp loo gis mu maye rek dafa nekk njëriñ ci doomu aadama ci dundam bu ko xamee ak bu ko xamul ci wàllu santeem lépp loo gis mu tere boo ko xamee ak boo ko xamul yëpp dafa nekk lu lay lor yàlla xatalut kenn wala yan baxi du yàlla liman akala ñeel képp koo xam ne lekk na kuraasa oño awi suuma wala laaj awil basala wala soble nay yen nay yen bi muy nekk ci xaaraan mooy loo xam ne togguñ ko an yaddu xala muy tàbbi almasjida jàkka yi képp ku lekk oño ci xaaraan noonu dafa am xet wala nga lekk laaj wala nga lekk soble fekk togguñ ko ba xet gi dem charia dafa lay tere nga dugg jàkka ndax xet yooyu dafay lor malaaka ba yonent bi dafa daan wax ne képp ku lekk sobleeg laaj yi na sori suñu jàkka yi
xet googu nag boo ko dugalee ci jàkka malaaka yi dañ lay rëbbu ndax ñoom xet gu naqari arrangé wul leen kon nag luy sa xalaat ci ku tux cigarette wala mu póon su boobaa xet googu moo gën a xasaw téeméeri junne yoon kon nañ bàyyi xel ci loolu. wa yakuroo su yëpp nag an yàkku la ba mu lekk mu takki andi aji sukkandiku wa yakuroo su yëpp nag akul lekk mi sëriid yi ca kaw boppam soos ba ñu teg yàpp woo rek nga jël sa loxo teg ko ca kaw te yow joxe woo dépense loolu bokkul ci teggiin woon nu yettree an xir ni ci lëkkale fi tamit gi tàndarma boole ñaari tàndarma wala ñaari doge yàpp di ko lekkandoor baaxul rawat na nga nekk ab surga waxil ne saaka lëkk loolu buñ koy wax tere ga maal asaab bu xam ne xandur solo kaw fekk ñoo bokkale fii ci moom waaye wala baasa dagal na boole ñaari dogu yàpp wala ñaari tàndarma bisaalika ma ëhlika bu àndik sa ñooñ rawat na nga nekk kilifa ga aw ma xaqoomin wala ànd ak nit ñoo xam ne takkoon dana nekk anta yow takkoon da nga nekk anta yow at am tuum di leen leexal yaa joxe dépense bi kon boole dara nekku ca waaye nag boo bokkee sa gars yi ñoom ñuy lekk par benn ngay lekk par ñaar te yéen a bokk lu ngeen joxe da nga leen di lor boo nekk surga joxe woo dara nga seq koog nit ñi tamit di bokk di boole da ngay lor ñi nga nekkal wala basa dagana fi tamri ci tàndarma wa sib yi an tëjlu la wëndeelu yedd ko sa loxo fi inaay ca ndab li tàkku la ngir nga lekk maturi lu namu fii ca moom waaye loolu fekk kii nga xam ne moo joxe dépense bi la waaye bu fekkee dafa am ñu ko seq ak nañu def nànk rek wala sa xas loolu yëddi dee raxas loxo qabla taam mi ne suna tamit bokkul suna ilaa nekkul la ba nekk bihaa nekk ca asan lor wala yaxsil na raxas yeddooo loxom wa faawoo gémmañam baxda taami gannaaw ñam minal xamari ci ñeex wala yu mat mi na galax ni faawoo gémmañam minal labani ci soow wa kuriha xaslul yeddi bi taami raxasee sa loxo bi ci ko raxasee ci ñam wi lekk ba pare dugal sa loxo yi ci saakoob ceeb bi pour raxasee ko baaxul aw bi sëyn wala ci dara minal xataani ci xeeti sëbi ci sëbi wa kasaalika naka noonu bi nu xaalati ci li ñuy tuddee maanaam cox bi nga dem di ko raxasee tamit sa loxo yi bëgguñ ko waqadi xalifa wuuteef nañ fa saalika ci loolu nag bu fekkee cox la daal ñu ne boobu dara nekku ca wal tujib na nga huyu ida doita ndem hooyof na la ila walimatil muarrisi dem ci céetaleeg ak i céetale in lam yàkkun dem nekkul hunaaka foofa sa céet ga lahwun fa masóorin ba di buñ siiwee wala mu nakkaru caakeen luñ xaraamal baynun lu biir wa anta yow nag fil akli ca lekk ga boo demee bil xiyaar yaa ngi tànn bu la neexee lekk bu la neexee baax waqad arqa sa yoramal na Malik fi taqallu fi ci wuutee ñàkk dem ni uyu ji céet li kasrati sihamin naasi ngir ak bëri rek loolu nit ña fiyaa ke céet gi bu fa nit ña bëree rawatina ngi teg seen a musique bi nit ña nekk ca ci seen caaxaan yooya Malik mu ne su boobaa man ngaa ñàkk a dem kon yooyu yëpp l'islam tabaarakallaahu diine la joo xam ne diine la darara la wala diraara dégg nga yooyu yëpp jar na bàyyi xel baabun lii buntu bu lay biral la 43 la mooy buntu bi mujj ci téere bi mu koy jàngale ci nuyoo ak istisaan ak tanaaji ak qiraa ak duaa ak zikrullahi ak xawlu fi safar loolu lay jàngale ci buntu bi xam naa bu buntu boobu jeexee sax dana wax lu mel ni beneen buntu bu gàtt boo xam ne ru yàlla cay jàngale mooy gént mooy maanaam gént ak bébbali ak tisooli ak fo ci diggante yoote yeeg yi ci xaju waaye kon nag baabun fi salaami lii mooy buntam nuyoo wal istisaani ak diisu bala ngaa dugg ci néeg wata naaji ak diyaale wal xiraateeg jàng wa duaa yeeg ñaan wa zikr laay tudd yàlla wal xawli ak wax fi safari ci tukki loolu lay jàngale bu ko defee kon nag bu loolu jeexee rek buntu boobu jeex mu ne waradu salaami delloo nuyoo waajibun dafa war goo xam ne war ak sunna su war ak fade la ndax delloo nuyoo farata la bu ko kenn defee ci mboolem mu yóbbu nga ci def wa daaw tàmbalee bii ci nuyoo sunatum sunna la mu raq bare bu ñu xamee fi ci moom wa salaamu nuyoo looy wax an yaqula mooy boo xam ne asalaamu aleykum wa yaqulu wax raaddu aji delloo ji wa aleykum salaam aw yaqul wala mun a salaamun aleykum kama qila lahu wa aktharu ma yantahi gën cee bëri loo xam ne day tal salaamu nuyoo ilal baraka mi ngi am ci barke asalaamu aleyka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu foo la wax jeex bu lay fayti foo la mën a xem an taqula nga fi raddika wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu wala taqul bu wax fi raddika sa delloo salaamullahi alayka déedéet boole ca mbooloo ma wa isa salama bu nuyoo waaye dun kenn min al jamaati aji saa doy na xan wali salika in radda bu delloo waaye dun kenn minhum doy na leen wala yu sallim na nuyu raakibu ki war alal maashi wal maashi ki dox alal jaalisi mooy nuyu ki toog wal musaafahatu joxante loxo yaman ñoo ko indi ci diina ji asnatun rafet la wa këria sib nañ malik mu xanaqatu doqoo ni ko tubaab yi def wa ajaasa daganal na ko ibnu Uyayna te benn borom xam-xam la wa këria sib nañ malik taqbilu yeddi foon loxo wa ankara nag moom weddi na maa ruwee luñ solo fii ci foon loxo hadis yi wàcc yëpp malik d'accord ci wala tubtadawu defu tàmbalee yahud wan nasara bi salaami ci nuyoo
wa man salama ku nuyu ala zimmiyin fala yastaqiloo bu nga ko xàccale wa in salama bu nuyoo alayhi yahudiyu awi nasaraani fal yaqul na ko wax rek alayka salaam wa man qaala ko alayka salaamu wala alayka silaamu bi kasri siini wa hiya moom silaam mooy tekki hijaaratu doj faqat qiila waxeef na zalika loolu kon moo tax loolu baaxul wal ihsaanu diisoo waajibun lu war la fala tadxul bul tàbbi baytan néeg fii boo xam nekk na ci ahadun kenn hatta tasabata nga diiso salaasa ñetti yoon fa in usna ndéem digalee ñaan la buñ la digalee boo nga dugg wa ilaa fekkee digaluwuñ la te nga ragal ne dégg nañ la waaye dañ laa waxut ñëwal rajaata boo ragalee nag dañ laa déggut mën ngaa yokku ñett ya wa yuraqab def na xemeem loolu fii iyaadatil marra seeta ñu feebar ñi ak a baax wala yatanaaja bum diyaale isnaani ñaar duna waahidin lu bon la ñett ñi toog yéen ñaar ngeen dem diyaale bàyyi fa kenn ka moo tax yàlla ne kenn kooku ñi bàyyi fa maa yakunu min najwa salaasati illaa huwa rabi'uhum kooku yàlla mu ne maa koy ñeenteel ndax mu am kum diyaale wala xamsatin illaa huwa saadisuhum buñ nekkee ñaar ñi diyaale mu des ku juróomeel ka yàlla ne maa ñëw juróom-benneel ko moo tax mu tudd foofu loolu bu ko def wasaalika jamaatun bu fekkee mbooloo lañ isa ab xaw buñ deselee waahidan kenn minhum waxat xii la waxin laa yen baqi xellu taalika loolu ilaa biis ni xanaa mu jox leen digal ne dem nañ ngeen gisee wa zikrul hijra togg ak tudd ak tong xat taqaddama jiitu woon na fii baabin ci buntu qabla haasa waxoon naa ca tongoog la ca hajoog la ca xaraam qaala Muaaz ibnu Jabal maa xamila jëfut aadamiin xamalan jëf an jaaw gu gën a musal loolu min asaabin naari min zikrillahi tudd yàlla moo gën a gaaw a mën a musal nit ci safara afdalu wa qaala Omar nee na afdalu li gën min zikrillah mooy bi lisaani nga tudd yàlla sa làmmeñ mooy zikrullahi handa wala ngay wax ne Omar nee na afdalu li gën min zikrillahi tudd yàlla bi lisaani zikrullahi mooy tudd yàlla handa amrihi tudd yàlla yëpp bi ci ëpp doole Omar mu ne mooy nga tuddee yàlla jëf ndigalam wa nahyi bàyyi ay tereem wa min duhaayi rasuli bokk na ci ñaan ngeen kullama asbaha wa amsa allahumma bika ci yow nusbihu la ñuy xëy wa bika ci yow numsi la ñuy gont wa bika ci yow naxya la ñuy dund wa bika ci yow namootu la ñuy dee wa yoqal wax fi sabaahi wa ilayka nusoor mu yokk ko ca buy suba ci yow tamit jëm na ci yow dekki ga wa fil masa bu ngoon nga mu yokku ca na wa ilaykal masir gannaaw bam ne nusbihu wa bika numsi mu ne wa ilaykal masir buy ngoon buy suba ga bu waxee lee mu ne wa ilayka nusoor dégg nga waru ya maa zalika solo lañu ànd ak loolu daana wax ne allahuma ij'alni yàlla nga ma def min a'zami ibadika ma bokk ci gën a màgg sa jaami xendaka si yow xasan ci cër wa nasiban ak cër fii kulli xayrin taqsimoo booy séddale fii haatal yawmi wa fi ma ba'du ak nekk ci gannaaw bis ba min nuurin ci leer tahdiku da nga gindi bi ci moom aw rahmatin mbaa yërma tan sura gooy wisaare aw risqin mbaa wërsëg tabsutoo gooy tàllal aw durin mbaa lor taksifoo gooy huññi aw sanbin mbaa bàkkar taxfiroo gooy jéggale aw silatin mbaa tartal tadfa'uhu gooy jañ aw finatin mbaa fitna tan tasrifuha gooy wëlbati aw muafatin wala jàmmal tamun goog da nga xewe bi haa ci bi rahma seen man innaka naka yow ala kulli shay'in qadir yaa man lépp yow xattan nga lépp lii la yonent bi daf ko daan wax wa min du'a yi xendan nawmi fa na ma nelaw annahu kaana yaddaxo daan tëral yaddaxo loxam ba yum naa gu nday jor taxta xaddi ci roon lexam ba ay mani gu nday jor wa yusra càmmooy ala faqdihi ca luppam ba ay sëri su ma yaqulu allahuma bika ci yow wa daat laa tëral jan bi sama wàll wa bika ci yow arfaxo ci laa ko yëkkatee allahuma in am sakta boo namee gëb nafsi faxfir yàlla nga jégal lahaa wa in arsalta boo ko namee hebal xam ne deexagut fasaa na nga ko wattu bi maa tax foofu ma wattee bi ci xibaar sa saalihiina sa gaa yu baax yi mu ne baadi sa jaam yi allahuma innaka ma aslamtu jébbal naa nafsi ilayka wa aljatu wéer naa sëri sama gannaaw ilayka wa fa wattu jooyal naa amri sama mari ilayka wa wajjahtu jubale naa waji sama xarxaram ilayka rëhbatan ngir ak wegeel min ka ci yow wa raxbatan ak xemem ilayka laa man jan déet ak benn mucci waay wala mal ja déet benn wéeri waay min ka butu ilaa ilayka doo ba gim si yow astaghfiruka maa ngi la jégl waa tuuba ilayka amantu gëm naa bi kitaabika lazi ansalta sa téere bi nga wàcce wa bi nabiyika lazi arsalta faghfir yàlla nga jégal lii maa qaddamtu wa maa aqartu ak lu ma yéexe wa maa asratu li ma nëbb wa maa ak li ma feeñal anta yow illaa yaay sama borom laa ilaaha illa anta du yow rabbi sama borom xidni yàlla nga ma fegal azabaka sa mbugal yow ma tabxasu bis bi ngay dekkil ibaadaka sa jaam yi daana ñaan ne wa mimmaa ruwiya fi du'a inda al-xuruuj fa na ma génn minal mansili mu ne allahumma yow buur innaka man a'uuzu maa ngi muslu bi ka ci yow an adilla ma sànku aw udalla wala sànkeef ma aw azilla wala may tarkis aw uzalla wala tarkis lef ma aw aslima wala may tooñ aw uslam wala tooñeef ma aw ajhala wala may réer aw yujhal wala réere alay ci man waruwee fi zi duburi kulli salaatin gannaaw julli gu ne fa daan wax ne an yu sabbe dafa daan saballah yàlla salaatin wa salaatin subhanallah wa yukabbir salaatin wa salaatin allahu akbar wa yahmadullah salaatin wa salaatin alhamdulillah mu des téeméer bu manqué benn wa yaxtim mu tëjee mi ata téeméer bi laa ilaha illallah wahdahu la sharika amul jenn aji bokkaal loo ñu mulku wa lahu alhamdu ala kulli shay'in qadir wa indal xalaa fan na mu dugg wanag mu ne alhamdulillah maa ngi sant yàlla mi nga xam ne rasaqani moom ma wërsëgal
dégg nga lasatoo bànneexu ñam bi ba ma koy lekk wa axraja génne na xam ne wal si ma masaqatoo coonoom wa ab xaa desal na fi gis mi sama jëmm quwatoo kartanam la ca baax lépp desal na ko ca wa tataawusu ngay muslu min kulli shay'in ci yëpp daf taqaa foo xam da nga ragal ko wa xindama taxilu booy wàcc mawdixin ci place aw tajlis wala ngay toog bi makaani aw tanaam wala ngay nelaw fii taqulu nga ne a'uudu maa ngi muslu bi kalimatillahi ci kaddu yàlla yi baati yàlla yi taamaati yu mat ya min sharri ma xalaq xayu lim bind wa min ataawusi ak muslu bokk na ci muslu an taqul a'uudu bi wajhillahi alkarim maa ngi muslu jëmi yàlla ju màgg ja wa bi kalimatillahi kaddu yàlla yi taamaati yu mat ya la ti nga xam ne laa yu jaawi sunu du jéggi leen baron ku baax wala faayu caaken ku bon ndax xamul lu ko ëpp wa bi asmaillahi tur yàlla husna yëg na rafet kullaha lépp maa alimtu li ma xam min ha wa ma lam a'lam min sharri ma xalaq xayu lim bind wa sara amu bind koo baraa yëpp bind lay firi wa min sharri ma yansilu ak lépp xayu luy wàcc min asamaa yi wa min sharri ma yaxruju xayu lépp luy yéeg fiha ci asamaan wa min sharri ma sara xayu lim bind fi argi suuf wa min sharri ma yaxruju xayu lépp luy génn min ha ci suuf wa min finati layli fi naay dund wan nahaari bëccëg wa min tawaariqi ak waay wàcc guddi yi mooy way fëgg guddi yi ndax wàcc guddi fa taqoog fëgg wa samaay wa taariq wa nahaari bëccëg ila taariq lu aji wàcc yattaliqu koog dana wàcc bi xayrin mun di xiiw muy fëgg rek moo doon ko saanal baat ba ci luxa waaye fëgg dafa taqoog wàcc guddi ku wàcc guddi ñaareel fekk nit ñi tëdd foog nga fëgg yaa rahmaanu wa yuqaal def na fi taak aydan wa min sharri kulli daabatin ci xayu bépp daaba rabbi yow sama borom àq fi ak jàppi naasiyat këmbal gënam inna rabbi naka sama borom ala siraatin ci yoon mustaqim wu jub ko ci wa yustahabu soppeef nañ li man daqala ku tàbbi man si la tan wàcc waay bu dee nga an wala man si la woo këram an yaqula macha allahu la quwwata déet ak kartan illa billahi wa yakuru sib nañ xamalu jëf fil masaajid ci jàkka yi di liggéey ci jàkka yi dekk fa di def min xiyaatit laala moom ñaaw la wa naxwiha wala yaxsil bu mu rax yëddi ñaari loxom fii ci biir jàkka ja wala yàqul bu mu lekk fi jàkka yi ila misli shay lu dul lëf xafiifi loxo ka sawiqi ni ki ruuy rek wa naxwihi wala yaqussu dégg nga ba mu dagg fii ci jàkka ja saari boo ay naan waayam wala yu xalli ba mu lelli fii ca jàkka ja afaaroo ay wexem wa in xassa su fekkee dafa wef mooy mu dagg aw xalama wala mu lelli aqasaw na ko jàpp fi saw bi ci yére mu génnee ko ca biti wala yaqtul bu mu rey fii ci jàkk xam na tan teeñ wala buur xuusantu caa kenn fel ak matt ak yoo wa urqisa yoo la meleef na fii ma bitil xurabaay ci fanaan ak ñu tumuranke ñi fii masaajid bàyyi nit ci jàkkaay xàll yi mën nañ faa fanaan wala yan baxii yellut an yaqara muy jàng fil xamaam yi ci xamaam yooyu yaa di ñu dekk nii liggéey ci réew yi kii arab yi ñu fay sangoo mu mel ni douche publique yi ak maanaam demee ni auberge yi ila ayat dégg nga aaya yasir ci yu néew waaye di fa jàngal quran dañ koy bañ wala yu ndax teewlu ga day jafe wala yu ku firu bu mu bëril wa yaqaraw na jàng raaki bu aji war mu tajjo ku tëdd wal marché kuy dox min xaritin bàyyi ko dëkk ila xaritin mën nga jàngal quran mag ñi bu njëkk bañ daan xamante dëkk bu ne ak moromam sori waay ba ca lañ daan jàng ci diggante ba wa yaqaraw si wéef nañ saalika loolu lil marché ñeel ki dox na ila suuq jëm marché muy jàngal quran waxat xiila waxeef na in saalika naka loolu lil mutaallimi ñeel ki nga xam ne day jàng muy jàng dem marché darsu rawatina mu fay jëlee darsu wala mu bàyyee ko fa digal darsu waase woon loolu dagan na wa man xaraa ku jàng qur'ana fii sab'in juróom-ñaari fan fa saaka xasanun nga xaajal quran def ko juróom-ñaari fan nga wàcci baax na waaye wata fahamu dégglu nag maa xilati xilaati ànd ak néew ak jàng tuuti di ko settantal afdalu moo gën di jàng lu bëri waru yo sala annabi sallallahu alayhi wasallam lam yaqaru musta jàngal quran fii aqal lu gën a néew min salaasin musta wàcci alquran lu gën a néew ñetti fan kon nag te xam nga ne koo xam ne benn seconde mën na cee wàcce alquran kon nga xam ne dafay jàngal nit ñi jàng tuuti te di ko settantal wa yustahabu sam lil musaafiri ñel ko tukki an yaqula mu wax ndara ko fa na ma waram bismillah anta yow allahuma yow bur anta yow saahibu aji handoola ji fi safari ci tukki wal xalifatu yaay ku ñu hutal ko fi ëllëg ci ñooñ allahuma yow bur innakum a'udhu maa ngi mutu bi ko ci min waxtaayi safari ci cuggi tukki wa kaabatil munqalabi ak njàqareeg wëlbatiku waay ñëw fekk ñu ne sa jabar deena wala sa sàkk nañ sa xalal wa sooyul mansari ak ñaaw ak gisuwaay maa ngi koy muslu fil ëllëg ci ñooñu wal maali wa yaqul wax raakibu isastawa bu demee ba xemu ala daabati subhanallah maa ngi tudd buur ba nga xam ne saxara moo tàggat la naa ñeexal ñu haada lii wa maa kunna nekkuñ muqrinin di way tàggat la woo ñeel ko wa inna naka ñun la mun xallibuna way wëlbatiku lañ ilaa rabbina jëm suñu borom wa tukurawu sib nañ ci jaartu yaxantu ilaa ardi xaddu yu jëm ci suufu noon yi wa baldit Soudan yi ak réewu Soudan yu njëkk ya booba julit xamul foofu mais wax ji léegi dàqu na booba ay xéeféer dafa nekkoon Soudan yi kenn mënu leen ci diina ji wa qaala nabi sallallahu alayhi wasallam asafaru tukki qit'atun dogile min al asaabi Aysatu ne su ma ragal toon a sottu wax yonantu may wax ne al asaabu qit'atun min as-safar wala yanbaghi du yell an tusaafira bay tukki mar atu jigéen maa xayri di mahram fekk anta ko ju xarmante
min ha ci moom safara yow min maanaam tukkee bëccëg waleltin ak guddi jigéen daal fu mu nar a fanaan baa mu nar faa xend war naa ànd ak ko jóg xarmanteem fa ak sa topp lu gën a bëri loolu illa fii xajjil faridati lu dul saa jóg farata kon mën naa dem saamu ko ànd ak jóg xarmanteem xaasatan dong fii xawli Maalik mu ne nag fii rufqatin mu ànd ak setti maamun yi duñu xoolu mooy commission yi gars yi yóbbu aj ya boromi xam-xam nekk ci ñu baax ñooñu buñ ko accompagner donte ko jóg xarmanteem nekkut fa baax na wa in lam yàkkul bu nekku na maa waxand ak moom su mahramin baax na fa zalika loolu laa ñeel na ko dagan na ca buntu bi ci mujj nag mooy ñeent fukk ak ñeent mooy buntab taalu ji mooy faju wa zikru ruqa ak jàngatal mocci wa tayrati ak gaaflu wal nujoomi ak biddiw yi wal xisaay ak tapp wal wasmi ak ñaas wal kilaab dégg nga ak xaj yi wal rifqi ak jàppandal bil mamlooki ci képp koo xam ne moom nañ ko lii lay traité buntu bi jeex moo tax mu ne wala baasa dagana bil istiqaay ci mocci minal ayni ci bët wa gayriha wa taawusu muslu wa taalu joog faju wa sur bi dawaay ak naan saafara lii lépp dara nekkut ca maanaam mocci rawatina bu bët amee leen nit ki tax la léegi ñu bëri du daan wax ne sama xeet wi bu ñu ñetti xaaj ñetteelu xaaj ba ya mooy 1/3 bi bët moo leen yóbbu ci bàmmeel mu ne bët dana topp gëléem ba dugal ko ci biir kaw diiram moo tax kon bët lu doy waar la nit ki boo ko bëtalee dañoo war a sëlëm ka ko bëtal raxas jumba xam ba ci bët xoomam jël ndox mooma sangee ko kim bëtal su boobaa dana wér te loolu comme yombatul léegi foog nga def taxsin wal xas di gàjji dagan na wal kay ak ñaas dagan na wala xijaamatu ndàmpatu lépp xasanatu lu rafet la wala kuxlu tus ngi lu laaw yi ngir ak faju dara nekkul ca liir jaale ñeel góor ñu jaay sunu dagan la huwa moom min sinati nisaa ci taaru jigéen ñi la bokk góor buy tusngilu na fekk muy faju ci ay bëtam waaye def ko di tiitaru di jaay ab taar am na góor ñuy fuddanu sax di yar seeni weyi kenn xamul la ñuy niru wala yu taalaju deefut fajoo bi xam la ci sàngara wala bi naja saaken sobe wala bi maa fi càkken loo xam nekk na ci may tutun médd wala bi seen ci càkken darañ maa xarama loo xam ne xaramal na laa weer subhanahu taala yonentu bi nee na sax lu xaraam mënta faj sama xeet bi ku ko def da ngay sonn rek wala baasa dagana bil iktiwaay ci ñaas mooy lakk ruqaak mocc bi kitaabillahi dégg nga mocc aaya yoo xam ne ci alquran nga ko jëlee rawatina falaq ak naas dara newu ci wa bil kalaami ci wax tay bi yu teey bu dul alquran di ñaani yonent bi muy ñaani mag ñu rabbu nga jël loola moccee ko dara nekku ci wala baasa dagana bil muawasati ci muslu tuallaqu mooy gàllaaj bi muawasati mooy gàllaaj tuallaqu woo xam ne def na takk ko wa fiyaata nekk ci alquran ab julit kenn du ko teree mu takk mu takk téeréem kenn du ko teree mu sangoo ko kenn du ko teree mu naan ko kenn du ko teree mu raayoo ko moo tax borom xam-xam yi ëpp xam-xam daganal nañ takk téere boo xam ne alquran la wala sangoo ko wala naan ko wala raayoo ko wala mu nekk ñaani yonantu bi mbaa mu nekk ñaan yoo xam ne la muy tekki bokkaale yàlla nekkul ca bàkk kuyel gi ne nekkul ca Malik d'accord na ci Saafi yu d'accord na ci Abu Hanifa tamit d'accord na ci borom xam-xam yi am cër yëpp Cheikhu Tidiane Cheikh Omar Fouti yu ñëpp d'accord nañ ci waaye yow boo fajoowul sa téere bii looy fajoo di garabi tubaab yi isa waqaa bu tàbbee wa baawu mbas bi ar di xawmañ ci suufu nit fala yaqdu mu du song mooy du dikk àllee ca suuf soosa du fa ndikk wa man kaana ku nekk bi aa ca suusa fala yaxraj bu mu génn firaaran ngir ak daw moom daal buñ ne choléra am na wala maanaam feebar bu bon bi gane si woon ñu bu kee ku duggutoon bul dugg ku duggoon bul génnati wa qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne fii su mi ci gaaf lañ ko laaj ndax gaaf xam na yow yonentu mu ne in kaana boo xamee dafa fi maskani xam na ci dëkkuwaay wal mar atek jigéen wal farseeg fas gaafu dëkkuwaay mooy xat ak naqaree dem xat boole ko bu foosee kubbeeku muy xasaw loola gaaf la ci dëkkuwaay buy jigéen mooy jigéen gu soxor bu siis koo xam ne du joxe ñam boole ko mën a mooy yàlla di njaaloo kooku gaaf la buy fas mooy bu bañ a xare ji buy oto mooy oto bu màgget rek dégg nga waaye ñàkk xam doom du gaaf ci jigéen yonentu baa ngi nii Aysatu soxnaal na taxamu doom wa kaana alayhi salaam yëkkëru daan sib say al asmaa yi way ñaawi tur yi da ku ma sa tudd tur wu ñaaw boo ñëwee mu soppi ko noo tudd mun a hind mun a def naa la ko Zeynabu ak yu mel noona noo tudd mun a soxlatu mu ne déeréet def naa ko mahbub loolu moo gën dégg nga wa yuhibbu daana sopp fa la gaaflu maanaam gàtt nga ko alxasana gu rafet yonent du fa daan daw gaaflu tey def gàtt nga ko daana gàtt nga ko ci tur yi ci boo ne nangam laa tudd sax keroog ba muy gàddaay waaja dab ko noo tudd mu wax ko ndeysaan ca tur wa rek ca la gàtt nga ko rek waaja daanu ca la waagee sax mujjee tuub ne ma ngi dégg nga kon moom lépp daf ko daan wax gis nga ko tamit bi mu demee Madinatul Munawwara
place bañ defoon fa mu def jàkkaam ya mu laaj ñu ko moom ñu ne ko Sahlu ak Suhaylu mu gaat nga wu ne dana ci jot lu yomb lay doon loolu mooy tafaul dara nekkut ci wal xuslu sangu lil xay na ñeel bët moom laa la waxoon an yax si la mooy ba raxas inu aji bëtal ji waju xarxaramam wayu dee ñaari loxo wa muy fekkee ñaari concam waru ko bëtay ak ñaari bët moom wa atrafari jële peti ñaari tànkam wa daqilata isaar yi ak biir ñëgam fii xadax ñi dégg ko ci ndab su ma yu sab bu topp sotteef ko alal maa ngi ca kuñ bëtal ka képp ku bët jàpp ko bëtal buñ ko defee nii boo ko sottee rek muy wér waaye ndax ñemee ngaa dem ci nit ne ko yaa catu sama doom ji kaay ma sang kaay ma dindi lii ci yow kon ngeen xeex wala yunsaru defut xool fi nu joomi ci biddiw yi illa ma yustadallu loo xam def na tegtaloo bi ca moom alal xiblati moom daal xam fi xibla bi dong la doy na sëkk ci biddiw yi wa ajisaa yi layli ak xaaj yi guddi gi way tëral ko baaxeef maa siwa saalika lu dul loola waaye nekk fii jàngee xel mun nu jóob bay xam naan waa ji lii mooy biddiwam ak yooyu yëpp dafa lay indi tardement rek wala yu taxasu defut jàpp kalbun xaj fi dóori ci kër yi fi la xadari ci dëkk teeru yi wala fi dóori baa daken dëkki xàll yi ilaa lisaan lu du wattu mbay aw maasietin wala wattu ndox téef yasxabo dana ànd ak ñoom fi saraay ci xàll yi su ma yarawu topp muy gontu maa ànd ak ñoom aw li saydin baa rëbb stade goo xam ne rëbbal ku li ay si ngir dundam laal la yoxuma rëbb ngir fo xaj bi mën nañ koo yar wala ba sa dagana bi xisaayil xanami ci tàpp juri kër yi li nga fi xam nekk na ci min salaahi loo mi a xéwnal yàpp wa comme boo ko tàppee mu gën a am doole gën a rëy wala nu yetreef nañ xen xisaayil xayli ci tàpp fas wayu kurawu sib nañ was yu def njam fil wa ci xarxaram dégg nga ñaas lay doon nga ñaas ko fil wa ci xarxaram wala bas dagan na bii ci moom nag fii xëyri saalika ñaas goo xam ne néewul ci xarxaramam ba mu nekk xàmmeekaay ëllëg ba am na ñu koy def ay numéro sax dégg nga wayu tarafaqu def na jàppandal bil mamlooki ci kuñ moom boo mën jaam de ko yorambal di ko teg lu man loo ko sant nga xam ne nga du ko ci jàpp nañ ko daan yonent bi defee wala yu kallafu defu togg ko mi naan xamale ci jëf illa ma yutiqu loolu loo xam ne xattan na ko kon buntu baa ngoog moom lay jàngal léegi nag buntu bu mujj bi mooy baabun ruya fi ruya wa tasaub ak bébbali wala utaaseg tusooli wala ib ak fo bi narji ci yoote yi ñi def wa xayriha narju moo doon firi ba ñuy ñay ci cosaan dañ ko daan jël di ko yoote wa xayriha wa sabqi kursu bil xayli ci fas waram yeeg sànni wa xayri zalika loolu lay buntu bi jàngale téere bi jeex su ko defee buntu bi jeex mu ne ar ruya gént xasanatu gu rafet min rajul bàyyi ko ci góor saalihi ku baax gis un benn xaaj la min sittatin ci juróom benn wa arbaina ñeen fukk gis an ci xaaj min a nubuwati ci nubuwa waaye waxin wu xóot la nubuwatu laata daja saw ak nubuwatu laata daja saw waaye xam nga yonantu bi nubuwatoom gi yëpp ak risalatoom gi mi ngi nekk 20 at ak ñett waaye avant muy yàlla di ko yónni gént na juróom benn weer yoo xam ne maam Khalifa nee na xaru fajar lu mu gént rek teg ci bët waaw boo doon jël 20 at ak ñett nga koy xaaj pari juróom benn weer day nekk 40 juróom benn weer ak juróom benn yonantu bi nag bëgg a wane ne gént ak ku baax ci lu baax benn juróom benn weer la ci 40 juróom benn weer yooyu ak juróom benn loolu la bëgg a wax loolu la hadis bi firi moo tax wax ko nii taxul nga dégg hadis bi loolu la bëgg a wax waaye an nubuwatu laa tax daja saw wa man raa ku gént minkum ci yéen maa yëkkaru luñ si fi manaamihi fa istayqasa bu xeewee fal yatful na tafli xan yasaari ci càmmooyam bu ko defee salaasa ñett yow yaqul ma allahuma inni a'udhu maa ngi muslu bika ci min sharri ma raaytu xayu li ma gis fii manaami an yadru ni mu may lor fii diini mu may lor sama diine wa dunyaaya nga tafli waxaat ko tafli ba muy ñetti yoon du la wàññi dara wa man tasaaba ku bébbali waaw fal ya daana tara dool fii ala fii ci gémmañam wa man xata sa ku tisooli fal yaqul na wax alhamdulillah wa ala man samew képp ku ko dégg yaxmadu mu sant laa yàlla an yoqal wax na ko yarhamukallah bu nit tisoolee sa kanam de ko wax yarhamukallah loolu la alquran bëgg loolu la lislaam bëgg loolu la yonent bi jàngale wa yardu delloo xaati so agi tisoolee xale ci moom ne ko yaxfirullahu lana wa lakum yàlla na la yàlla jéggal ñu an yaqoola mu waxti aw yaqool wala mu ne ko yahdikumullahu yàlla na yàlla gindi leen wa yusli mu xéwnal baalakum seen mbir bana loola wala gis daganul laxi bi fo bi nardi ci ay bant yooye nag ñoom ña ngi ko daan defee ba ñu ñay yi dégg nga wala bi sa tarjën du ca kenn ci yoote wala ba sa daggana an yu salimi ba nuyu ala man yalhabu kuy fo bi haa ca yoote yooya wa yukrahu su wéef nañ juloo su toog ila man yalhabu jëm ci kuy fo bi haa ca yoote ya wa nasru xool iléem jëm ca ñoom mu naan doxal dàq naa laak maa rey as beeg moo xam ci mariage ya moo xam ci yeneen ñàkk jom rek yow koy booy dàqee doo dàqee ganaar mu jëm sa kër sax wala sax aw nag wala leneen waaye maa rey yow reyoo dara loolu waxi ñàkk fayda la wala ba sa dagana bi sabqi ci rawante nun ngoy firee sabq bi maanaam musaabaqa bil xayli ciy fas wa bil ibili gëléem
wa bi sihaami fett bi rami ci sànni wa imun ci sartaab wa in axraja su fekkee ñoom ñaar ñoo génnee say an dara maa génnee nga génnee ñi bokk jaxalaa ñi def ko baynuma seen diggante mu xallalan muy luñ teg muy luñ daganal yàqu jàpp zaalikal mu xallal wala ñu teg in sabaqa bu jiite woo moom wa in sabaqa bu jiite woo xayroo ku dut moom lam yàkkun du nekk xal di ko war say un dara hada lii daal qawlu ibnul musayyab mu ne loolu mooy li dagan wa qaala wax na malik innamaa gis naa daga an yuxraja ba génne rajulu góor sabqan ak teg fa in sabaqa bu jiitoo xayroo ku dut moom aqasahoo na ko jàpp wa in sabaqa bu jiitoo moom mu teg gi kaana nekk la ci nga xam yelli yi ménga noonu mu saabiqin ci nga xam dañ ñoon rawante ndax sarax la bëgguñ mu delluwaat ci moom way lam yàkkun bu nekku na xayri jaayili sabqi ku dul ko def teg gi wa aaxaru keneen ka fa sabaqa raw jaayilu sabqi akkaloo na ko lekk man xadara ña fa teewul li daal la Malik d'accord dañ leen a tegal bu yàlla dogalee yow nga kan raw nañ ko mën nga koo jël su fekkee yow yaa teg ba pare waaye keneen yow nga yaa teg ba pare raw jox ko ki jël deuxième wala ñu jël ko jox ko ñi nga xam ne ñooy seetaankat yi géwél yi nga xam ne ñooy rapporté loola ndax dañuy bañ mu jël si haat ci yow bu njëkk ba nag la ibnu qaasim moom la ibnu musayyib tànn wajaa dikk na fi ma zahara lu feeñ min al xayaati ci jaan bil madina ci madina an tu'sana ba diisoof ko salaatan ñetti yoon wa in fa'ila ne doon saalika loolu fii xayriha ci lu duhut loolu fa huwa moom fi ci lu duhut jaan yi fa hasanun rafet la wala tu'sanu defut diisoo nag jaan yi fi saxraay ci xàll yi wa yoqutalu def na rey ma zahara lu feeñ min ha ca ñoom jaan ya ca xàll ya yonent bi faraan wax ne madina jinne yi dañ fiy ñëw di siyaare si comme yéen nit ñi ku fi gisati jaan te jaan jinne li gën a bëri lu muy soppeeku mooy jinne mu ne kon diisu ko ne ko moo la fi gisati boo ko defee ñetti fan nga gisaat ko fa bu la neexee mën nga koo rey moo tax nabi daan wax ne inna bil madinati jinnan qad aslamu fa ida raaytu minha shay'an fa aadinuhu thalathata ayyam fa in bada lakum ba'da dhaka faqtuluhu fa innama huwa shaytaanun moo tax ñu bëgg nga koy diisoo ñetti fan boo ko gisaatee door koo sañ a rey fekkee ci xàll bi nga gis jaan ji xamul diisu wut leen xet ngeen rey ko bana wax jooja wa yukrahu sibeef nañ xatlul xamali rey teeñ yi wal baraqisi ak fel ak matt yoo nga koy reye binaari ki safara wala basa daggana insha ndem som na laahu yàlla bi xatli nam li ci rey teeñ rey maanaam xorondong yi ak melentaan yi ida asat su fekkee dafa laa lor bu la mattee walam yaqdur ta xattanut walam yuqdar ta xattanut xalaa tarkiyaa ci bako su fekkoo mën nga ko baaxal na moo gën walaw lam toqatal fekk ne reyewut ko woon donte da koo matt kaana mooy nekk ahaba di xëpp ci fe na ci ngi mal ndax yaa ngi tooñ yàlla te reyul la wa yoqutul def na rey wasa xut hunku wa yokkoraw sib nañ xatlu dafa di rey mbott dafa mën a tudd yàlla di ko sàbbaal wa qaala wax na nabi yonent bi inna laa naka yàlla azhaba demee na ankum walis leen umayyata xam nañu jàng maanaam xuyabatal jahiliya mooy dof ak ñu réer ñi ak seen ak jombalu wa faqraha ak seen ak pookare bil abayi si baay moom it ñi pookare ku gëm yàlla taqiyun ko ragal yàlla aw faajurun ba ab kàccoor saqin ko texee di bàyyi ji texee di la kitu dara antum yéen daal banu aadama wa aadam yéen ñëpp doomi aadama ngeen wa aadamu min turab sala soqe ko wa qaal nabiyu fii rajulun ci góor taallama kuy xamle dégg nga ansaaba naas yi askanu nit ñi mu koy xamloo ko xamle yonent bi ne du dara xel mun xam-xam la boo xam laa yeen fa jëriñun wa jahaltu réer la goo xam laa taddu du lool xam askan yi ñëw nekk seen ab géwél maa ngi sa géwél ab juddu diwa ko jur yooyu yëpp xam-xam la boo xam ne jëriñu dara réere ko du lor kenn waaye Omar daana wax ne nag taallamoo na ngeen xamlu min ansaabikum seeni askan maa taslu ngeen mën a jokkee ba ci moom arxamakum seen bokk yi mën a fexe ba ñoo bokk nga mën leen a xam ndax mën leen a jokk ci sa alal man leen a jokk ci sa temps ak sa daraja loolu baax na wa qaala wax na Malik ne wa akrahu sibna an yurfa'u ba yëkkatee fii nasbati ci askan mimma fii ma qabla al islam lu njëkk al islam min al abayi ci bàyyi askan daal di lay tagg ba hegg ci sa bàyyi xéeféer ya sa maam ya Malik ne na man bëgguma loola koy tagg ci askan boo heggee ci jullit ña xemal foofa waaye bul taggi maam yoo xam ne ay ceddu lañ waru yaa gént saalihatu gu baax gu xéwén gis un xaaj la min sirtin wa arbaxina jusaan waxoon na ko min nubuwati wa man raa ko gént fi manaamihi maa yëkkaru luñ si fal yatful na tafli an yasaari càmmoyam salaasan wala yataawas na muslim min shari maa raa xayu lam gis wala yanbaqi du xel an yu fassira muy firi yaa gént man koo xam ne laa xel ma dir xam-xam la di ko ñeel bihaa ci gént wala yu abbiruha bu mu ko firil xalaa xayri ci keneen fekk wahiya moom xendoo fa moom alal makruh nekk na luñ sib gént goo xam ne gu bon la muy tekki lu ñaaw la jëru sax nga koy firil nit ki doonte xam nga ko yow nag boo xamul gént
bu ko firi bu ko firil sa bopp bu ko firil keneen boo ko xamee te muy lu bon bu ko firil keneen bu ñëwee rek ne ko saraxeel ndax am na yoo xam ne boo ko waxee dafay tiit wala baasa daggana bi insaadi siyaari sadd yi way wa maa xafali xooyof mi ne siyaara ci way nag asanu moo gën a rafet sadd way nag insaat bokkut ak insa mooy ki bind way yi insaat mooy ko koy nettali mokkal way yu bëri te yoo xamoo dara ci alquran di ko toppee tante yi di ko yalwaanee rek loolu dafa am benn njëriñ demal jàngi alquran jàngi hadis moo gën a ëpp solo wala yéen bëgg yellut an yu ko fira bay bëril minhu ci moom bëril way di ko bëri ay sidda te yoo xamoo dara ci alquran foo toll di ko sidda di def insaat toppee ko géew yi jërul wa min na suxli ak soxloo bi ci moom wa awlal ulumi la gën a yella ci xam-xam wa afdal waa te gën ci aqrab waa gën caa ji illaa ji caa dégg nga xel mu diine mooy xam diineem ji wa sara yi xam sarixam bi bi ma amara lum digle bi ci wa naxaa mu tere xanu wa daxaa mu xoote illa jëm ci diine yàlla ji wa xadda mu ñaaxee xale ci fi kitaabi ki tere waxalaa lisaani nabi yi ak lépp loo xam ne indi na ko ci làmmiñ yonentoom ba wal fiqhu dégg fiq fii saalika ci la wa fahmu dégg wal fiqhu fiq wal fahmu dégg fii ci fiq dégg nga wa tahammum ak hittewoo bi riayati ci ak sàmmoom wala xamaloog jëfee bii ca moom moo gën ci lépp wala xel mu xam-xam afdalul ahmal yi moo gën ci jëf yi xalqa nga xam-xam bu néew ànd ak jëf ju tuuti moo gën jëf ju bëri ju àndut ak xam-xam wa aqrabul ulama ki gën a jege ci borom xam-xam ilallahi wa awlaahum te gën caa xel bi ci aktharu mooy ki gën a bëri loolu ñeel xasitan ci ragal innama yaxsha allaha min ibadi al ulama wa fii maa indahu la ne fa yàlla moo ca gën a bëri la raxbatan ci xemem wal xel mu xam-xam dalilun tegtal la ilal xayraat jëm ci xiw yi wa qayd nday xomati ilayha jëmee ci xiw yi wala ja u wéeru ila kitaabillahi wa sunnatu nabii ak wéeru ci sunna yonentu ba tibaay sabihin moomin topp yoonu jullit ña loolu tamit lu baax la dafay tegtal jëmee ci xiw wa xayril qarnooni gën ci seekal yi min qarni ummatin gën ci tukkeekoo ci gën ci xeet uxrijal mooy gën naa si ñeel nit ñi nekk na ci najaatun ak mucc maanaam xayrul quruuni qarni hum alladina yalluunahum kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi dégg nga su ko defee tamit mu ne wattibaaw sabilil mu'miniina wa xayri quruuni ak gën ci seekal yi min xayri ummatin ak gën ci xeet uxrijat boo gën naa si ñeel nit ñi nekk na ci topp leen kañtu leen najaatun ak mucc dégg nga fa fil mafsax yi nekk na ci wéeru ila zalika jëm ci leen samatu ak mucc wa fi ittibaa'i salaf saalih ak topp way dawee jullit ñu xiw ñi way dawee xiw ñu baax ña nekk na ci topp leen najaatu ak mucc wa fi ittibaa'i salafi saalih topp ci way dawee xiw ña nekk na ci déem leen topp najaatu ak mucc waxum ñoom xudwatu ñooy royte fii taawil yi maa ta'awwaluhu ci déema ci taawil loo xam ne taawil nañ ko lañ firee taawiloon ko topp loola mooy mucc wa istixraaji mastanbatu ak sàkku gën loo xam ne balul nañ ko yooyu sax talafoo dante wuute nañ ko fi furuxi ci masala yi wala hawaadisi ak xew-xew yi lam yuxraj kenn du deefut génne fan jamaate wali seen mbooloo ma donte bëri nañ ay wuute ci seen i biir tamit bu mu tax kenn mënta sañ génn ci ñoom bëgg a ber sa ngiram bopp loolu ku ko def da ngay sànku ndax ku amul dépense bu bëggee beru xiif dana ko rey kon nag walhamdulilah ngeen seel mi xam ne daanaa gin nañu li xaasaati lii wa maa kunnaa nekkuñu woon li nahtadiya di waaj a gindeeku lawlaa an hadaanaa la bu toppoon a gindeek yàlla qaala wax na Abu Muhammad mi taalif téere bi di Abdullahi ibnu Abi Saydin mooy sant sëriñam bi ko santoon lii ne ko xat atay naa andi nañ ala ma sharat naa dañ sartaaran an naati ñi dikk bii ci moom lañ waxoon dañ ko indi daal indi nañ ko fi kitaabi naa haasa ki téere bi maa ngeen fa lu jëriñ bi ci incha allah bu neexee yàlla man rek bi ko xemem fii taalimi saalika ci xam loolu min sixaar ci xale yi ku ko bëgg a xam lu wa man ixtaaja ko xaajoo ila min kibaari ci mag ñi wa fii nekk na ci maa yu addi loo xam ne dana joxe jaahilu kuréel ilaa ilmi maa yaxtaqidoo jëm ci xam loo xam ne dana fas ko min diinihi wa yaamal jëfee bi ci min faraidihi wa yufhimu déggee wa yafhamu déggee la wa yafhamu la war a def kasir dana déggee kasiran lu bari min usuli fiqi yi ci sanal fiqi wa funooni ak fànnam yi wa mina sunani ak suna war a qaabi yoqe wa adabi ak teggin wala annaa man asalu maa ngi ñaan laax yàlla an yan fa anaa mu jëriñu wa iyaaka ak yow abaa mu xaras bi ma allamanaa ci lu ñu xamal wa yu'inanaa mu dimbali ñu wa iyaaka ak yow ala qiyaami ci taxaw bi xaqi ci xaqan fii ma kallafanaa ci lim ñu togg wala hawla xamuñu pexe ci baxi mooy yàlla wala quwwata xamuñ kartan ci topp yàlla illaa bilaa lu dimbali ko yàlla ali yàlla mu màgg ma asim ko màgg ali yàlla may aji kawe not lépp asim yàlla mu màgg ma wa sallallahu yàlla na yàlla xam sayyidina muhammadin nabii wa ala alihi wa sahbihi sahabi wa sallama te musal ko karan tasliman ak musal kon loolu mooy risalatu ibnu abi saydin al qayrawaani téere bi jeex na lépp luñ ci réere yàlla nañu ko yàlla xamal lépp luñ ci yàq yàlla nañu ko yàlla jéggal lépp ku ko dégg yàlla na yàlla def nga jariñu ci su ko defee njëriñ la lépp yàlla na ko yàlla nangu defal ñu ko ci